waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. looy ñaan ci àdduna barke Seydina Muhammad laa la giiñal man gëm naa ni yàlla sunu borom am na te man gëm naa ni yàlla sunu borom mooy kun fa yakun barke Seydina Muhammad depuis ma nekk xale damaa nekkoon xale nekkuma ak sama yaay nekkuma ak sama papa ma nekk ak sama bàjjan ñu yar ma nag yar bu baax wax fa dëgg yàlla man donc awma loo xam ne dama koy fàttaliku ci sama yarin rek di mer awma loo xam ne dama koy fàttaliku ci sama loo xam ne man dañ ma koo def sama kër bàjjan rek mu dokk lu ma naqar lépp luñ ma mës a def lu ma neex na parce que donc dañ ma daan dóor mais ndakate dañoo bëggoon ma baax parce que xale bu nekkee ci kër dañ koy jubbanti yaa ngi dégg mais dama daan ñaan chaque jour que jëfe yàlla na ma yàlla booleeg sama famille dama daan ñaan yàlla naa dem ba jël sama famille ñëpp boole leen ci benn kër gis nga li ma doon ñaan marché loolu la ma yàlla defal barke Seydina Muhammad man damaa nekk xale am jom damaa nekk xale ndog nag mun tawee sax am naa ay passé yu metti yoo xam ne tey bu ma ko nettali gis nga Awa Baldé émission bi mu def génn ñëpp la ko defal man am naa sama xeetu man am naa loo xam ne maa ngi ko denc te mënuma koo wax sénégalais te pourtant waa sénégalais dañ may commenter ne Mame Ndiaye Savon ñun ak yow amuñu nëbboo Mame Ndiaye Savon ñun ak yow benn lañ maa ci émission defal ko àdduna defal ko ñun jigéen ñëpp mais man noonu laa amee lu ma naqari am samay déception yoo xam ne tey bu ma ko nettali woon àdduna bi yëpp ñëpp jaru seeni loxo du yuuxu waaye da nit Youssou Ndour da koo way àdduna nit day am lu muy desal nit day am lu muy desal bu biir privé donc dama am sama biir privé mu nekk nag samay passé yu méttee mu ma dund mu metti may ñaan yàlla di ñaan yàlla nekk xale am jom am fulla am fayda am personnalité ma am ndog yu metti nag yu metti dal ma yu mettee metti dal ma waaye teewul ma am fulla ni man femme bara gëm sama may ñaan yàlla di ñaan Savon amul dara Mame Ndiaye Savon donc ñiy wax loolu dañoo xamut ma chérie man kër gi ma njëkk a am man Mame Ndiaye Savon sama famille laa ko jox imaginel ku tabax 4 appartements 4e étage dëkkoo ci benn nga jël ko jox ko sa famille joxuma leen ko pour manquer de joxuma leen ko pour ñàkk fayda parce que loolu laa doon ñaan yàlla man tey dama doon ñaan yàlla sama yaay ma yëkkati ko teg ko ci kër mu jël njabootam gépp uuf leen parce que sama yaay musul dund bànneex sama yaay musul dund loo xam ne rek bànneex la te damaa nekk xale daan gis lu muy dund mu metti loolu ma am jom am fulla am fayda takk sama ndigg lii ma chérie li ma naan man Mame Ndiaye Savon di nga ma séntu ci gaalu xaj de waaye doo ma ci fekk may lekk man li sama ginnaaw laay réccu mais li sama kanam léppay baax man ba ma tasee ci sama kër jëkkër ba tey ba jóge fa pas de góor pas de taxawaalu pas de lu bon man bi ma jógee sama kër jëkkër ba tey ku ma tegal bu dee kaamil lekk la nit la jullit war a jàpp ba set jàkkaarloog yàlla ak yonent bi teg ci sa loxo ma teg ko ci sama loxo man mujjantalu góor bi bu ma mujjee nekkal sama jëkkër la man Mame Ndiaye Savon moo tax lu ma waay wax safuma lu ma waay wax naqariw ma parce que man damaa xam sama bopp xam ki ma doon moo tax sama doom dama naan ko chaque jour xamal sa bopp xam ko doon bi ma nekkee xale ay ndog-ndog yu metti dal na ma ay ndog-ndog yu metti dal na ma waaye gis nga li sama ginnaaw laay réccu mais li sama kanam léppay baax gis nga sénégalais yéen laa bëgg pour ngeen comprendre ba gis nga nit am na yu metti yu lay dal folie de jeunesse waaye gis nga boo jógee ci sa folie de jeunesse danga am fulla am fayda am personnalité am tonalité ba loo bëgg a faj ko ba loo bëgg a def ko ba loo bëgg a faj ko gis nga man sama première kër gi ma tabax biir Pikine laa ko tabax fi ma juddoo fi ma yaroo fi ma màggee fa mu mettee fa laa ko tabax rij fa sama ndey mu toog 4e étage dëkkuma fa benn xam nga lan moo tax dëkkuma ak sama ñoom yaay pourtant man damaa génn luye ji xam nga tax dëkkuma ak ñoom tey Kumba Ja sama rakk la Awa sama mag la Vërëli sama mag la
ñi ci des ñëpp samay raq lañ man awa dong moo ma mag Kumba Ja man maa ko mag Kumba Ja moo topp ci man xam nga lu tax dëkkuma ak ñoom du ñàkk kilifa du mbal du bëgg a nekk ci lu la neex xam nga lu tax dëkkuma ak ñoom kër gi man maa ko moom xam nga lu tax dëkkuma fa damaa bañ dëkk fa ma xool leen benn bët ñu foog ne kër gi li ma ko moom moo tax ma leen di xool benn bët damaa bëgg ñu leesewu damaa bëgg ñu firi damaa bëgg ku ci nekk ci jàmmam ak salaamam loolu moo tax mu tabax sama kër jox ko sama ndey samay raq dëkk fa barki Seydina Muhammad ndax tey jii boo dëkkee ci kër ga soo leen xoolee benn bët dañuy foog ne yow li nga moom kër gi moo tax nga xool leen benn bët soo leen defee benn waxee benn wax wala nit def dara nga ne ko lii ak lii day foog ne yow li nga moom kër gi moom moo tax loolu moo tax dama leen a bëgg a jàmmal tabax kër teg leen fa rég leen fa di leen jox ñu lekk di leen jox mu naan ndax sama famille lañ tey li ma naan mbalitu mboq amul mbalitu sànni mboq amul tey sa raq lu mu mënti mel ci àdduna sa raq la sa yaay lu mu mënti mel ci àdduna sa yaay la sa mag lu mu mënti mel ci àdduna sa mag la te tey lii ma am ñaan naa yàlla ñoom ñëpp am ko ci àdduna dara xëyul rek sotti àdduna bi ñu nekk dara xëyul sotti nit dangay def tempo def nànk nit loo def ci àdduna tempo nànk soo ñaanee yàlla may la ko te man doom ju am jom laa doom ju am fulla laa doom ju am personnalité laa ku bir na ñi may séntu ci gaalu xaj duñ ma ci mës a fekk may lekk ndax xam nga lan moo ma sonal deret du diis man Mame Ndiaye Savon deret du diis moo ma sonal man gis nga man lu sama moroom naan su subaa ma def ko su ma yeewoo def ko man damay xëy di liggéey suba ba jant soow soxlawu ma lekk soxlawu ma naan su ngeen gisee sama chine bi ma dem ànd ak samay nawle dem di sangu jeeg di def lii parce que daanu ma ko def ci xew bi lii moo taxoon tey ndax damaa dem xew damaa nekkoon doom joo xam ne damaa sonn ci sama ndey doom joo xam ne damaa sonn ci sama baay doom joo xam ne damay daw njaboot rek tey nga dem ci xew ñu lay humilier naan la dangaa toroxal sa ndey ma faj ko ci saasi ndax man duma doom juy toroxal ndeyam man doom ji tatangal ndey laa man doom ji bégal ndey laa gis nga sa mbàjjan ak sama yaay mii lu ma am dama leen koy defal sama vocal yi ma yónnee sama nijaay bi yor sama kër yi soo leen ko déggoon tey da ngeen naan Mame Ndiaye Savon yaa gore sama yaay dafa tux ma xool sama yaay di sinap samay rakk di sinap ma tourné rek sama xel dem fi ma bàyyi sama mbàjjan ak ni mu mettee sama xol bi daw sama yaram daw ma woo sama nijaay téléphone ma ne ko Pape Aw mu ne ma ma ne ko sama yaay tuxu na de kontaan naa samay rakk tuxu nañ de ñu ngi ci bonne condition mu ne ma ne ko waaye lu ma am ci àdduna mu ne ma ne ko sa mbàjjan bii moo ma ko gënal te fee mu nekk bu fa jógewul bugguma dara sama àdduna Pape Aw ne ma carrément Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma yaa gore focal ma ne ma yaa gore ma ne ko gorewu ma mu ne ma ne ko ndax su ma gore woon mu ne ma ne ko sama mbàjjan du toog fii li ngay waxuma ko fi ma wutal sa mbàjjan mu ne ma ne ko dawal nga prévenir ñooñu pour ñu génn sa mbàjjan day tox man bi ma ñëwee siin gi sama yaay tuxu na ba pare damaa dem rëqal sa mbàjjan nuñ koy waxee meuble bu mel ni jaam nugal ko nuñ koy waxatee sax photo yu mel ni jaam ndax mu tuxu balaa tabaski ma meubleel ko tànk defuma ko su moom liggéeyuma dara ci réew mi sa mbàjjan tànk fee mu nekk jógewu fa liggéeyuma dara ci réew mi man njaboot a tax may daw man dara taxul may daw man bokkuma xale yi léegi si danga yor benn million rek wéeru man jour bu ma yàlla mayee 5 millions ci jour bi jour boobu laa gën a mën a ñaan yàlla suñu borom ndax damaa njaboot man yéen da ngeen di liggéey pour seen ndey wala ngeen di liggéey pour seen baay man ñetti waajur laa am ñetti waajur man borom ñetti waajur yi laa man sa mbàjjan mooy sama waajur sama yaay sam papa man ñetti famille laa am ñetti famille ñoo tax nekkuma nit man li ma am bu doon maak sama doomi dong bu doon man li ma am maak sama doomi dong nit ñi waxee su ma ne déngali ko nit ñi di wax mu ne gaynde bu yabee bukki te doxin galax man ma chérie man sama dignité ak sama personnalité mayu ma may def yëpp ñàkk fayda man su ma neexee fanaanu góor gu ma neex ci biir nekk su ma bëggul nga laal ma dooma laal loolu yàlla may na ko fulla googu ak personnalité googu mais Sénégal laa gis dëkk boo xam ne dañuy gis as gor di ko tuumaal waaye man donc da nga may tuumaal waaye la nga may tuumaal doo ma ci mës a gis man la nit di wax munoo wax man ba ma jëfe ko man xam nga lan moo ma sonal dignité ak fulla ak fayda ak personnalité gis nga bi ngeen dalee wax seen wax ju ñaaw ba tey du ngeen ci teg seen bët ba koroog yombal xiyaam man time is morning man liggéey moo ma sonal
man time is morning man damay xëy suba ba jant soo di wut lu ma am man bu xale yi di tëdd di nelaw maa ngi réfléchir bu xale yi tëdd pour bëgg lu bu xale yi di taxawaalu maa ngi réfléchir pour man lu ma am pour dimbalee ko sama ndey jële toog pour dimbalee ko sama baay jële toog di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak wér ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye réew mi jamono ji ñu toll baa xam ngeen ne tabaski gi su ma ñëwee dinaa ko dëbb ba mel ni suul ak ba jëkk